Njaay fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam waa koñ be Njaay de egsi na am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba Njaay di dem moo ñu yem ndax ci kaala dëkk bilaay yéen waa koñ be Njaay de egsi na saraami ci koñ bi bilaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bilaay yéen waa koñ be Njaay de egsi na bañ de dafa dof dof bu réew la day xaañe day dóore e gaay yi bañ rek ci dof doyul bay des xëy si benn fan tëj ñetti fan ñi soxla place bari da ngay tëj place bi dem def liggéey bi nga xam jaay jaabare nga xam mooy sa métier place bi ngay mbubboo nga war a tëj ci suuf tëj place bi jox ko ñeneen ñoom ñu liggéey ci ay place boo xam ne bu la neexee tëj ko bu la neexee tëj ku wax na nga dugg ko ne sibiru yabaate kenn du wax pour lan lool pour quelle raison maa ngi rek sa noonu di naan guddi tey sab noonu du nelaw laa ilaaha illallah bañ bëgg Njaay day kajji di cuub di giñax li jëntewuma benn paa buy xëy suba ba ngoon te du jaay dara suñ gi tax du vertam yow yomb na ko gis ndax say gëf dañ kaa gis place da nga koy mbubboo man samay wax làq-làq lu ma ko dëpp lu mbaloo ba yéen laay waxal léema yow sagar yéen laay waxal yéen ñuy pose ay xef ak ay we di ko mbubboo tan weex na de ay waay ma sees na gis sa borom massa massa sa gi tax bu sab yow ay man ma Njaay xanaa yow li ngay Njaay nag sa yére yi war nga sa yëpp li nga nii nga mën a mel doo xale kenn xamul safoo dara say tubay yëmbax ngay tegale ay ñetti tubay ñeenti tubay sa baa bi ngay jiital mi ngi feeñ mi ngi tamponné day ko organisé c'est tout de man de li ma ci metti mooy xaw ma dangay jaay fëgg jaay xaw ma mais bu la fi nawet gi fekkee xanaa ak sa bagage yu bëri yii amaan na oto mo dina ci am yoon fan nga puudaroo sa kanam nga xonk na non rosa bu ñuul fii rosa bu xonk fii salal Mohamed wala Mohamed saka jaa dégg nga ay daal jar nga ma ci lu ma miin Njaay dafa raar Gaynde Njaay dëgg nga wax raar na yaa moom sa bopp bi dafa raw xel sa bopp bi dafa raw xel sa bopp bi dafa raw xel musculaire sa daw raw maire bi nga ñàkk faa dara paa bi waaw tey ngaa ñëw ma sarax la benn junni boo yendoo juróomi fan tee ma la koo lebal 5 jours a ngi ni jaayoo yaa ngi dee de borom xolu grand théâtre baa ngi nii yaa ngi dee de déglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na e waa koñ bi kay leen ku ne xam na ni da ngay doomi garmi pire nekk ci diwaanu sam-sam gii di fi def loo xam ne tubaarkàlla daa jéggi daay wax loolu dëgg la tax gars yi organise sumb jël bis bi jagleel la ko maanaam yow la ñuy tuddee sumb ñu yabal ñu ñëw indi enveloppe te loolu nag da yomb lii nag tubaarkàlla te yow da ngay kenn ci ñun ma ne ko xaaral ni Pala Ndiaye bu may wax dama fekkee indi mbaay ma téye ko ñu mu tuddee affaire bi kon laay laa tuddee nga nag ñu mën bis nag tuddee nga nag ñu mën bis barke yonent bi dañoo mën bis ci xale ndax xam naa ni sa yaay dafa liggéey sa kër baay doo mën a ñaaw léemu barke yonent bi sa kàddu naan ko yaa ko def
te lu waay rek dala jox. dëgg la. dama ne. ci rendi gaynde gi. ak ki buddi bëñ. dama ko ci gën a ñëw. ñu ne xanaa leemu ma toog di ko létt. waaye nag tuddee ngeen ko ku riis. dëgg la ku am jom. bu ngeen nee ma jàkk sax xam ne gaynde laa. baak yonent bi. ndax nag su ma neexee nag ma ne xaalis simb lañ ma ngénte. waaw. dégg nga lii. ndax amaane su ma neexee ma ne aar bi ngeen def suñu kër ngeen ko doon. baak yonent bi. ndax nag lu waay gàtt dégg-dégg xam ne Sadou Ndiaye simb kan. laay léegi mooy sama baay. kon nag di ngeen xam ne. ah dinaa leen wuy si ba mu ne. te ku seetaan si dama lay tere. ndeysaan. dégg nga lool. ku seetaan si ci yéen ñi waxuma yéen ñi. dañoo riis nag dépassé na biir. ndax dama fay nekk ak samay nawle. dégg leen ko ngeen gis sama place bi tubaarikàlla macha allah ma ciy liggéey lu am jom. muy def loolu jàngal xale yi di leen ubbil place. dëgg la di gis samay noonu. te nag nee naa leen. bu teraanga yokku rek. noonu yokku. baak yonent bi. waaye nag dinaa leen fekk si dinaa leen tere baax. dëgg la. andil ma gaynde gii. dinaa la génn la ñu may na gaynde. dama naan ko bu la sonoon tooñi. bul ndax am ngeen plein droit am seen si mu tuddee plein sax man dara saf ma man dara saf ma mi tuub ñee palmaanu ma waaye dama leen dénk ñaari baax gis nga aar bi dafa ànd ak civilisation yow dèjà daa léegi sol moom moo ko da ko am yow mi ci ginnaaw yow laay waxal waaye sol naa jë waxuma ak yow yow sa taille princesse yow mbay gar mi sa taille princesse bii bàyyi ko sol ku may jigéen moom laa da nga bëri accessoire nga mel ne kenkaayeri yow looy signe ah si yow nii nga mel ba ñëwee bari bojo bojo seetaan dof yaa ngi nii amoo loo wax yaa ngi mel jaxatoo noppi looy wax noppi yaa fi jaay. man Raha maa ko formé Sadio Ndiaye sama maa ko formé Abdou Ndiaye sama loxo la jaar ba rek leen rek buñ ma gëtoon bu ma ko awoon ko ma jot ma simbaleen lu doy waar seere yàlla gëtoon noonu te mel ko salaali Muhammad waalali Muhammad laa ilaaha illallah man damaa génn ci yow waaw sa ka jaama ka jaa. wàccuma si suuf. jot ma Ayo, même Fama Ndiaye. Ay ay boy, même xale la. Yaayo. Sakajal ma kajal, sakajal. te man lay woy déggalu ma diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool. ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kaay leen xool.